donc on ne peut pas distinguer motif d'arrestation bi là où le code pénal article 307 ne distingue pas motif d'arrestation bi dañ ne rek s'il vient à être arrêté ou s'il se constitue avant les délais de prescription, le jugement et la peine de condamnation sont anéantis de plein droit. salaamaaleykum mbokk yi seetaan Guelwaar TV ñoo ko déggandoo kàddu yi Moussa Sow juriste di gëstukat xarañ ci wàllum yoon di ñu andil ay leeral ci Ismaïla Madior Fall ministre li mu wax ci Ousmane Sonko ak dossier yi nekk ci koom mu andi ci ay leeral yu am solo ñu bokk ko teelu. waaw balaa maa ñëw ci loolu monsieur le ministre dafa am lu mu wax loo xamante ne dëppwul ak yoonu réew mi dafa ne l'islam yi ne bu ñu tuumaale li nga war a jëkk wax mooy def loolu la ñuy wax le principe de la présomption d'innocence alors ñu ne defuñu mu ne ñàkk wax boobu noonu bu dëppoo ak légalité mu ne loolu ñàkk a xam la xam nga bu ñu toogee tamit di waxtaan ak sénégalais yi nañu xam ne tamit ay borom yi xel la ñuy waxtaanal ñu nit donte suñu xel màccul torop mais ñu am possibilité tamit wax li nga xamante ne moom lañ xalaat en tant que sénégalais ci doxalinu réew mi responsabilité la booy mesurer aussi ndax joxe nag exemple anecdote jarbaatam bi est-ce que xam nga ne bi muy commencé dafa ne mënoon na ne waat na def dem ba ci biir explication mu wane ne def gis nga wax foofu moom mooy erreur d'appréciation yi yoo xamante ne ñun dinañ fexe ba épargner parce que moo ne mënoon na waat ne kii deful violé wu ci biir fay bi expliqué mu wane ne violé na loolu bu dee ab postulat de départ boobu ngay demee effectivement da ngay foog ne ñun danoo dof mais dofuñu parce que ñi ñu jàpp ñëpp dans la sûreté de l'État appel à l'insurrection ñooñu ñëpp yoon dafa ne defuñu jusqu'à ce que ñu caractériser cette culpabilité avec des preuves li am solo ci yoon du li am li ñu mën a firndeel la. c'est pas ce que l'on sait, mais ce que l'on peut prouver. moo am solo léegi kon ñun en tant que juriste li ñu am solo mooy li ñu mën a firnde ba ñuy jàpp Imam Ndao dañu dama ne kenn mënul firnde que ni culpabilité am dinañ ko caractériser ci dara ba ñuy jàpp Ousmane Sonko viol ak menace de mort début ba fin bi dama ne preuve lu ci génn parce que gëm naa ne amut. alors donc kon bu ñu defee boobu appréciation ñu gis ñoo xamante ne nag ay la yéwén da nga leen di xam mais da ngay defi gëstu aussi boo gëstoo ba jàpp ne la lii la sama intime conviction may juge bi sax day juum loolu tax double degré de juridiction di am loolu moom moo tax pourvoi à cassation di am loolu moom moo tax recours en révision maanaam mën nañ dem ba toutes les voies de recours jeex ñu revenir ci procès parce que xam nañ ne l'erreur judiciaire l'erreur tout court est humaine. Exactement donc kon monsieur le ministre encore une fois la ñuy wax dañ koy xam te it bu procès taxawee dañ koy firndeel li ma fi wax les cas yi ma wax ay Imam Ndao Ousmane Sonko yooyu procès ba mu taxawee li ñu wax moo firndeew moo xam mais problème bi sax ce n'est pas culpabilité kenn ki man chaque jour du loolu laay gën a souligner déedéet lan moo tax maire Omar Ba def la même chose oustaz Assane def la même chose nga tëj kii bàyyi kee loolooy wax ci débat bi foofu la ne monsieur le ministre débat bi newul feneen lan moo tax nit ki ne la nga gis un acteur politique yore xeer jëmale assemblée nga ne non kooku garaawul quoi koo xamante ne yow mosoo ko gis ci fit la mosoo ko gis mu téye fetel di dóor naan ko soxla na dem morgue ba mosoo koo gis wax dëgg yàlla kooku mooy nitu fit na quoi donc quelle mesure sommes-nous justice à deux vitesses allahu akbar et loolu noonu ay éléments factuels lañ koy caractériser waaye Pa Moussa fi nga laal neex na waay. parce que effectivement da ngay gis chaque jour da nga koy gis muy man muy kilifa muy paasan ñu leen di saaga ci internet bi waaw ñoo gis kenn ku lever le petit doigt ay bu ñu laalal ko doon ci réew ay bu dee ki ko def Pastef la bokk tout acharnement bi. lii mooy gars yi Sénégal. concernant waa ñii dañuy saaga sëriñ pourtant xam na ñeneen côté ñuy saaga sëriñ. waaw Bachir wax na ko léegi. am na sëñ Habib waa APR fan yi amul lu nekkul di ko wax. voilà sëñ Habib ay doon waa Pastef ko wax saa yi fii nii
Sénégal bi kenn moo mënatul nax kenn tout le monde est éveillé muy jàng nga muy jàngoo nag ñu ngi bàyyi xel liy xew suñu réew parce que la justice est rendue au nom du peuple quelle que soit la connotation bi nga xamante ne moom nga am sur le plan politique quel que soit ce niveau li ñuy rendre à ton nom xanaa am nga ci droit de regard xanaa am nga ci sañ-sañ ñu wax et cetera foofu la ñuy waxee te jàpp naa ne gis nga mars 2021 ana détenu ya ñoom ñëpp libéré nañ leen def ah ma ne xaw ma de mais l'écrasante majorité bañ doon wax libéré leen ñii nii tamit fii lay mujjee waat parce que politique la Fadilou Keita dafa posé question xanaa nit ñi gisuñ loolu pour yow affaire yi daa jar enquête interpellation yi ci bëri jarul enquête ay flagrant délit la maanaam mbir baa ngi nii poste baa ngi nii Facebook loolu lu ci jar yi enquête instruction moom loolu lu ci jar instruction loolu lu ci jar Serigne Mbacké Ndiaye naan la xalaatal fii def na poste baa ngi dafa jar loolu vidéo baa ngi nii nit ki lii la wax maire Omar Ba li mu wax mi ngi nii Oustaz Assane Seck li mu wax mi ngi nii loolu lu ci jar enquête Serigne Mbacké lu ci jar enquête lu ci jar xóotal jaru ko fi c'est ça la vérité dans l'affaire voilà donc maintenant le cas de contumace ak le professeur Ismaïla Madior Fall bu may wax ci mbiram gis nga ne damay am gêne parce que sama professeur la mais damay xam lan mooy spécialité am ci droit il est agrégé en droit public et sciences politiques trop loin de du droit pénal droit public ak sciences politiques mooy spécialité droit pénal néew ma xamu ci dara parce que dina ci am notion basique c'est clair mais man par exemple loolu mooy sama spécialité man droit pénal doctorant en droit ci pénal xam nañ li ñuy wax léegi maintenant lan mooy condamnation définitive foog ñu xam la notion de condamnation définitive lu muy tekki mooy une condamnation boo xamante ni il n'y a plus de voie de recours amatul benn voie de recours bu am loolu la ñuy wax autorité de la chose jugée situation Ousmane Sonko lan la Ousmane Sonko nee nañu ko mënuloo def appel xam nga kii épuiser les voies de recours ak kii mënul exercer les voies de recours bokkul est-ce que l'impossibilité d'exercer les voies de recours pour Ousmane Sonko c'est une impossibilité absolue déedéet impossibilité boo xamante ne c'est temporaire c'est statique soumis à des conditions maanaam am na conditions yoo xamante ne ci nga koy mën a exercer mais fi ndëgg ni ko kii nii mënagoo exercer les voies de recours kon xam nga ne les deux situations bokkul kii dafa épuiser les voies de recours kii situation bi mu nekk mënagul a tax mu am les voies de recours ñu ne la léegi ñaari condition moo mën a tax nga exercer ces voies de recours première condition article 307 code de procédure pénale s'ils viennent à être arrêtés loolu la droit la peu importe arrestation bi spécifié wuñ ko ci loi bi on ne peut pas distinguer là où la loi ne distingue pas, principe élémentaire du droit. On ne peut pas distinguer là où la loi ne distingue pas. Donc on ne peut pas distinguer motif d'arrestation là où le code pénal article 307 ne distingue pas motif d'arrestation. S'ils viennent à être arrêtés ou s'ils se constituent avant les délais de prescription, le jugement et la peine de condamnation sont anéantis de plein droit. Léegi ñu ne arrêté nañu ko amul benn motif d'arrestation mais procureur nee na arrestation bi bokkul ak contumace bële ma ne man garaaw mën naa ko nangu dans l'exacte mesure où mën naa gis nit nekk mandat de dépôt prison ñu génne ko prison tegaat ko mandat de dépôt. moo dal Jamil Sané démb par exemple. oui génne nañ ko yóbbu ko. dugalaat ko. c'est-à-dire deux procédures yi gis nga ni ñu ko différencier donc kon effectivement mën nga ko layal en matière de pratique judiciaire je dis bien parce que l'article 307 théorie judiciaire la mais pratique judiciaire mën na maye loolu donc nañu kii foofu maintenant il y a une deuxième condition ou s'il se constitue bu boobaa tamit day mën a def appel bu constituer rek acquiescer la décision ce qui est absurde maanaam Ousmane Sonko constitué ba pare ne man d'accord naa liñ ma daan boobu dañ koy ubbi la voie de l'appel léegi non acquiescement bu amee foofu duñ dem appel dañuy reprendre le procès parce que dañ ne buñ la arrêté wala nga constitué avant délai de prescription délai boobu délai de prescription en matière criminelle 10 ans donc bokkul buñ la jàppee wala nga joxe sa bopp nee nañu dañuy organiser waat le procès
suivant les modalités ordinaires, à moins que le contumax, dans un délai de 10 jours, déclare acquiescer sa condamnation. Donc, délai de 10 jours, il commence à bañ la jàppee wala bañu la ba nga remettre sa bopp. léegi ñoom nee nañ jàpp bi bokkul dara ak contumace bi lu tax ñu faire courir un délai alors su dee jàpp bi amul. Est-ce qu'on a fait courir un délai? Vous donnez jugement bi définitivement. Non, je veux dire, parce que je pose juste des questions. Est-ce qu'on a fait courir un délai? Parce que dañ ne jugement bi définitif na kon est-ce que du délai entre bi ñu ko jàppee ak bi muy def un acte d'encaissement donc foofu def na 10 jours. Est-ce que tamit Doum, au moment où ils ont affiché non la décision, non, je pose juste des je réponds parce que effectivement c'est très important. Faut que ñu def la distinction entre le code pénal et le droit pénal. Code pénal yëfu ñëpp la français kese la Bachir dégg nga français déglul li mu wax mu ne le procès sera organisé suivant les formes ordinaires à moins que le contumax dans un délai de 10 jours déclare acquiescer. Donc délai bi mi ngi commencé courir au moment de la constitution. Il n'y a pas encore de constitution. Ousmane Sonko defagul constitution non acquiescement la def dans les délais de 10 jours par rapport à arrestation bi comme que ñoom nee nañ boobu valable mais constitution amul délai bu ko neexee bàyyi ba 20 février 2024 mu constitué te bu constitué non acquiesce décision ba nulle. Mais je pense que la stratégie consiste à gagner du temps parce que gars yi dañoo mën a accélérer tamit 5 mois moo def certes mais xam nga ne 3 mois gars yi mën nañ def dem ba cassation bu jeex léegi nag ñoom dañuy bàyyi délai foofu amul délai dañuy bàyyi mu courir bàyyi ba njëkk février wala janvier 2024 ñu constitué bu ñu constitué appel ba nul procès bi nul ñu teg dëggalaat leen procès bu boobaa le processus bu te revient. Donc kon mon professeur Ismaïla Madior Fall théoriquement il a raison théoriquement parce que xam nga la moo tax théoriquement il a raison parce que jàpp na ne kii mi ngi situation de contumace état de contumace boo xamante ne état définitif. non pour moi non le jugement définitif na mais jugement bi définitif noonu mën nañ koo remettre en question léegi jugement boobu existé comprendre nga est-ce que fi may waxee bu dee nag dafa jàpp ne Ousmane Sonko du mës a constitué je veux poser droit du dara mais xel mën na ko mën a jàpp quoi. état de contumace dafa am ay conséquences yoo xam ne da ci àndaale dont la perte de ses droits civiques. Donc aujourd'hui l'information est parue comme quoi Ousmane Sonko est radié du fichier électoral. Bu fekkente ne maintenant li ngay wax noonu mu bàyyi ba le 20 février mu ne je me constitue dañ koy réintégrer wala la décision est prise. Merci non weesuwuñ ko de. da ngay dem code pénal à partir de l'article L41 dafa ne ki nga xamante ne dafa nekk en état de contumace mooy article L29 kooku du mën a inscrire. Tout à fait. léegi moom notification bi buñ ko joxee ci la am délai de 5 jours pour dem def recours. pour dem defi recours. Au niveau de la cour suprême wala cour d'appel. déedéet fi mu inscrire Ziguinchor bu defee recours boobu noonu nee nañ ko recours bi bu antoo automatiquement da ngay dugaat parce que foofu soxlawul article L43 da ngay dugaat directement non code électoral da ngay dugaat directement léegi nag pour mu mën a dugaat dafa am préalable bi mooy mu dindi état de contumace bi donc kon constitution bi mooy jiitu réintégration léegi nag bu ñu ko radier dañ koy pousser à la constitution parce que dañ ko bëgg a pousser à la constitution et le procureur l'a dit nee na ba ñu dindee barricade dañ ko doon permettre pour mu constituer wu en fait man dama jàpp ne radiation bi c'est le pousser à la constitution parce que bu ñu ko notifier 5 jours la am 5 jours te pour que recours boobu mën a antu il faut contumace bi de comprendre nga foofu la pour man c'est de la politique aussi qui entre dedans bu ñu nekkoon rek léegi radier nañ la sa notification ngi nii pour mu mën a dem defi recours du ko mën a parce que bu demoon defi recours directement mais day dem recours bi dañ koy rejeter parce que pour mu mën a bokk ci fichier bi foog contumace bi dëñ te contumace bi pour mu dëñ foog mu constitué wu
jërëjëf Pape Moussa Sow kàddu yi am na solo leeral yi it leer na nañ xanaa di ñaan suñu borom rek kii di Ousmane Sonko mi waral coow li suñu borom génne ko ak jàmm delloo ko ci sagoom te mu ànd ak wér ba mébét yi mu amoon sunu borom kàttanal ko ba mu àggale ko na mu ko bëggee. kon vidéo boobu lañ leen andiloon ngir ay leeral ci wàllum yoon kii di Pape Moussa Sow doon ñu ko defal muy lu am solo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo.